الله أكبر الله Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، عباد الله، فإن شهر رمضان المبارك قد قوضت خيامه وتصرمت أيامه وولى وأدبر وتركنا بتساؤلات تفرد نفسها أمام كل مسلم. على كل مسلم سام وقام وقرأ القرآن خلال هذا الشهر المبارك. والأسئلة: هل نحن نلنا منه تقوى الله الذي من أبرز أفراد هذا الشهر؟ هل رفع الله لنا صالح أعمالنا إلى حضرته؟ هل فزنا بكل ما وعده الله لنا في هذا الشهر بصيامنا نهارها وقيامها وبصيامه نهاره وقيامه ليله؟ والجواب بسيط: يقيس كل واحد منا نفسه. هل يعيش ويحس ويشعر في نفسه بعد رمضان الريحان؟ كان الشهر فرصة لترك الدخان، هل ستستمر بترك بعد رمضان؟ كان الشهر فرصة لترك شرب الخمر، هل تركته بعد رمضان؟ كان طول اليوم تحفظ الفم من السوء والجوارح من المعصية، هل تستمر بذلك؟ كان قلبك خاشعا ونفسك زكية، هل تحفظهما على نفس المستوى بعد رمضان؟ بقوة تقوى الله المكتسبة من الصيام يقبل الله كل ذلك للعبد. ذلك ما يبينه الله في سورة المائدة آية 27: وإنما يتقبل الله من المتقين. شهر رمضان شهر كان على مثابة سوق عالمي حاوٍ بكل ما يحتاجه الإنسان، والفرصة سانحة للجميع. فإذا انقض السوق فربح من ربح وخسر من خسر، فكل حاجياتنا المسلم كان موجودا في شهر رمضان. أولاها تقوى الله الذي مفتاح الجنة، ولأهمية التقوى ذكره الله في القرآن الكريم 258 مرة. ثانيها ليلة القدر التي تساوي عبادة 83 أشهر سنة. ثالثها القرآن وشموليته بكل تفصيل الحياة الدنيوية والأخروية. رابعها رحمة الله ومغفرته وإتقه عبده من النار. من سامه إيمانا واحتسابا غفره الله ما تقدم من ذنبه وما تأخر.
allahumma taqabbal minna, allahumma taqabbal minna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. ñu ngi sant yàlla mi nga xamee ni yoonu islam bii nga xam ne ci lañ teg suñu tànk, fas yéene cee dund, fas yéene cee faatu ci mbaaxam la. su fekkoon du mbaaxam duñ ci tegu. ñu ngi julli di sëlmal ci suñu sang bi Muhammad, moom mi nga xam ne bi ko yàlla yónnee ñaar rek tax, yërëm ñu moom yàlla moo tax mu yónni ko ak yonent bi woon ñu yoonu njub. alhamdulilah bi fi laa si jógee leer na nañ. kon jaamu yàlla yi, weeru koor mooy tàggoo. weeru koor nag mi ngi sempi ay tàntam. weeru koor mi ngi lem ay bagaasam. weeru koor mi ngi taggu ay fanam. weeru koor wan nañu ginnaaw. weeru koor bàyyi nañu ay laaj yu dul jeex. weeru koor nee na jullit bu nekk mi ngi koy bàyyi na vérifier boppam ci koor gi mu doon oor, ak naafila yi daan naafila, ak jàng bi mu daan jàng alquran, ak sarax yi mu doon saraxe. ndax lii yëpp amee na ci liñ tuddee ragal yàlla bi nga xamee ni moo tax a jóg weer wi, te yàllaa ko wax ci alquran, kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. nee na ragal yàlla mooy lépp. kon su weer wi ñëwee ragal yàlla moo ko tax a jóg, dem ba leen ay fanam, mi ngi lay laaj ni mi ngi lay tàggu mbaa li nga xam ne moo ko taxoon a jóg am nga ko, muy ragal yàlla. loolu weer wi loolu lay laaj. weer wi mi ngi lay laaj ndax li nga doon def ci weeru koor wi ci wàllu ragal yàlla, ci wàllu jaamu bi, ci wàllu koor gi, weer waa ngi di laaj nii ndax sell na sell goo xam ne yaakaar nga ni yàlla nangu na ko. kooku yaa koy seetal sa bopp. weeru koor gañe nañ ci. ñi ci gañe mooy ñi nga xamee ni ñu ngi doon oor bëccëg bi sellal ko, doon naafile ci guddi gi sellal ko. kon yooyu nga xam ni moom la weeru koor doon laaj, moom lañ nar a tontu. mooy kenn ku nekk na seet ci yëguwaay ginnaaw bi mu génnee ci weeru koor bi lan la yëg. ndax weeru koor bi dafa nekkoon occasion pour ki nga xam ni da doon tux, toog fajar ju fenk ba jant bi so du tux, mu nekkoon entraînement ci moom pour mu jaari fa bàyyi tux. ndax yow mi doon tux pare nga pour weeru koor yu si jàllee nga wàññi sa xeetu tux ba bàyyi ko. kooku bokk na ci li nga xamee ni weeru koor taxoon na koy jóg. sépp ci yow loo xam ne soo ko defee gaañ sa bopp, soo ko defee lor sa bopp, te soo ko defee ci wetu sa moroom lor ko gaañ ko, weeru koor ñëw dimbali la ci nan ngay def ba teqali ko ak moom. weeru koor mu ngi lay laaj foo ci toll. ndax da ngay nar a continuer di tux ginnaaw weeru koor, wala da nga fiy jàng am ragal yàlla bàyyi tux. weeru koor mi ngi laaj yow mi doon naan sàngara, mu jafe woon la, mu ñëw tënk la ba ci fajar fenk ba ni jant bi sooyee ni la bu ci naan bu ci mànd bi. weeru koor war na la ginnaaw. léegi nag li mu doon def ci yow mooy nga ragal yàlla ba bàyyi loolu. foo ci toll
weeru koor bi mu ñëwee nee na la dangaa sell dangaa jege yàlla, bul jëw, bul xaste, bul ŋàññante, bul gaaral, téye sa gémmiñ, téye sa làmmiñ ci lépp lu ñaaw, téye say cër bu ko ci mooy yàlla. mun la su fajar fenkee bi jant bi sopp loolu bu ko ci def, loolu def nga ko 1 mois de stage foo ci toll, ndax da ngay continuer waat léegi ubbiwaat sa làmmiñ di ko teg ci dara gor, wala da ngay jéem a maîtriser wu ci ni nga maîtriser woon ci weeru koor, xam na ni wóorul ndax weeru koor déwén dina la fekk wala déet. te soo tooñee yàlla mën na laa jéggal, waaye soo tooñee sa morom mën laa jéggal. ci weeru koor wi sa xol nekkoon na xol bu ragal yàlla, ñee ngay taxawal ay conférence, ñee ngay naafila ji ci jàkka yi, ñee ngay saraxe, macha allah, ba weeru koor wi raxas sa bakkan ba mu set, ba ku la dul tuumaal ñi metti la tuumaal, ndax gis na ne yow mi jullit nga, yaa ngi or bëccëg bi, yaa ngi naafila ci guddi gi, yaa ngi maandu. foo toll ak loolu ginnaaw bi weeru koor tàbboo, ndax da ngay continuer garder niveau boobu, wala ndax da ngay fàtte delluwaat ci li nga xam ne moom nga nekkoon bi weeru koor bi laa fi ñëw. su ko defee doolee ragal yàlla bi nga xam ne moo tax weeru koor ñëw te koy amee ci ordre, yàlla subhanahu wa taala nee na ki ko am rek lay xaar ne na am yaakaar, waaye koo xam ni fexe na ba ñu dugal ko bàmmeel waaye amul woon chance yu am ragal yàlla, yàlla subhanahu wa taala nee na perte na. man duma recevoir ku dul kii faatu bi mu ñëwee ci man indaale ragal yàlla. loolu yàlla subhanahu wa taala mi wax suuf Maayda ci aaya 27 mu ni innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. maa ngi leen di xamal ni man pare naa ñëw pare pour recevoir leen, dugal leen àjjana, mooy ñi nga xam ne indaale leen ragal yàlla. koor gi nag jóge ci lu bëri pour doomu aadama bi dugg ci biir bàmmeelam yóbbaale ragal yàlla. weeru koor nag weer la woo xam ni dafa nekk comme marché mondial boo xam ni lu doomu aadama soxla ma nga ca, ci jamono joo xam ne kenn ku nekk yàlla am na lu mu def ci sa poos, nga xam ne loo soxla am na fa, nga xam ne soo demee loo soxla am na fa. weeru koor boobu taxawaay la am. weeru koor moom dafa nekk koo xam ni bi mu ñëwee daf la indil marchandise yu bëri yoo xam ni ñu ngi la koy présenté ni la nag marché annuel la, balaa ma fi ñëw balaa ma ko ubbiwaat déwén. su ko defee marché bi su tëjee ñi nga xam ne bénéfice woon nañ ci dañuy bénéfice wu di continuer, waaye ñi nga xam ne sàgg nañ ba perte ci dañuy perte ba déwén si ndax dañ ko fekkam déet. su ko defee lépp loo xam ni jullit daf koy soxla ci wàllu diine mi ngi ci biir weeru koor, comme marchandise yëpp nga xam ni doomu aadama daf koy soxla ci àddinaam mi ngi ci marché bi nga xam ne marché mondial boobu la. su ko defee marchandise bi nga xamee ni moom la ñu weeru koor indil pour ñu profité jënd ko, te mooy bañ tere suñu bakkan bànnee xam, jox yàlla nopp jaamu ko. yii bokk na yi nga xam ni marchandise bi nga xam ni moom la ñu weeru koor indiloon, yii ñuy bëgg a wax ci la bokk. bu njëkk bi mooy ragal yàlla subhanahu wa taala, ndax kat liñ tuddee at-taqwa muy ragal yàlla mooy caabi àjjana. yàlla subhanahu wa taala nee na nit du dugg àjjana mukk te fekk indaale woo ragal yàlla bi nga xam ne ni mooy caabeem mooy ubbi àjjana. ngir importance su ragal yàlla bi nga xam ne moo tax a jóg koor, yàlla subhanahu wa taala mi nga tudd na ragal yàlla bi ci alquran lu toll ci 200 yoon ak juróom fukk ak juróom-ñett 258 fois moom la yàlla di indi baatu ragal yàlla, ragal leen yàlla. seet xaar ba ko dugg ragal yàlla, li may seet ci yéen mooy seen ragal yàlla. indi na ko 258 fois. ñetteelu marchandise bi nga xamee ni koor indiloon nañu ko mooy alquran
bi nga xamee ni mooy lettre bi nga xamee ni nit ki talu ko ndax njëlam, talu ko ndax wéradéem, talu ko ndax leneen yàlla subhanahu wa taala ni la weer wi de mooy weeru koor. alquran ji nag moo leen ñëw pour détailler leen lépp loo xam ne mos naa jaar ci àddina ak moment bi ngeen toll ak ba ñuy taxawal bi su penc ba ñuy dugg àjjana ñuy dugg safara. kon weeru koor bi concentré wu leen ci ngeen jim ko déglu jima càmbar lan la yàlla bugg ak lan la yàlla bañ ak lan lay xaar ci yéen. kooku marchandise boobu muy marchandise alquran yàlla subhanahu wa taala indiwaat na ko ci weeru koor. su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi continuer ñeenteelu marchandise bi moo di yërmande yàlla ak njëgalu yàlla ak goreel la safara. lan mooy yërmande yàlla? commencement or bi ba 10e jour bi bu njëkk bi yàlla subhanahu wa taala du bindu du efface day observer rek di wër jaam yi di seet ñi or ak ñi or. ku or rek mu xool la làq la war na ni yow suma yërmande ngi ñëw ba fukki fan yu mujj yi bu njëkk yi jeex mu di ko waat dal seet ñi nga xamee ni or nañ mu commencé faral leen seen bàkkaar. day far lépp lay far ba nga mel ni yaa ngi doog a judd tey. fukki fan yooyu nga xam ni mooy deuxième di fukkeelu fan bi yàlla subhanahu wa taala ci lay far bàkkaar bi yëpp su ko defee nag fukkeelu fan bu mujj bi nag kooku dañuy noté rek tur yi nga xam ne recensé nañ leen ni leen yéen moom ak safara bu leen mës a dégg yéen dugal waa safara du ngeen mës a dugg safara gore ngeen ci safara. loolu neex na nii la yàlla xaajee koor ñetti façon xaaj. su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni képp koo xam ni or na ko te yàlla tax ak tiyaaba na xam ni su koor bi paasee dootoo des benn bàkkaar lépp loo amoon ci bàkkaar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom mi ngi yéem koo xam ne fekke na weeru koor ba weeru koor bi jeex muy dese bàkkaar parce que weeru koor bu la sàggal waru laa dese bàkkaar. kon lii mooy li nga xam ni moom lañ fi woon ren. allahumma taqabbal minna siyaamana wa qiyaamana waj'al allahumma lana fi qulubina nuuran wa fi alsinatina nuuran wa fi asma'ina nuuran wa fi absarina nuuran wa min fawqina nuuran wa min tahtina nuuran wa an aymanina nuuran wa an shama'ilina nuuran wa bayna aydina nuuran wa an khalfina nuuran wa ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinik ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. sallallahu wa sallam ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar, Allahu Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.